Sëriñ Cheikh Khady mu doon koo xamante ni bii tamit sànni ci moom ay kàddu dafa yomb ndax dafa doonoon kenn ci yoonu murit doonoon kenn ci njabootu borom daaru mu doonoon am jàngalekat bu mag nag li nga xamante ne bii moo ci njëkk jiitu te mu doon lu ñëpp war a bàyyi xel mooy dalay jàngal àdduna am na ko jàngalee tamit dalay xamal ne la àdduna bu ko def mu doon kër bu ko def mu doon dara te loolu nag mi ngi jiitu ci aw nekkin barab bii ngeen ñu fekk nga xam ne bariwaana ku ko mës a gis ci barab bii nga ko gisee te gis nga ne sàkkat la woon mooy bàyyi tabax yi fële ñëw nekk fii loolu lépp jublu ci lu dul jàngale ak àdduna ak tamit teraangay àdduna bu la ko yàlla joxee la war a njëkk a nekk sam xel mooy di ci jaamu yàlla te it noonu la def lépp lu mës a am def na ko ci jumaay borom Daaru Muxti gi ak liggéey Serigne Touba kon kooku symbole la ci yoonu murit di ko ñaanal rek ay xéwalam suñu borom du ko dolli saa su nekk te njabootam gi mu fi bàyyi muy Serigne Abdou Mbacke nga xam ne dafa bokk kenn ci yoonu murit yi nga xamante ni bii dañ koy sagoo di ko ndamoo ci bëggam lu rafet bëggam lu baax doon puso ak wëñ fu xotteeku mu ñaw muy ci réew mi di bitim réew ba àdduna bi yëpp mën koo seede di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi ak njabootam gi yëpp ak i rakkam yëpp kon suñu maam moom wax dëgg yàlla li ci ñëpp wax daanaka doyoon na sëkk lu waay waxit loolu rek ci loolu ngay delluwaat.